loolu misaan amul te yàlla nee na man maa wàccee misaan pour maanaam balance pour ngeen xool yëf yi ni ngeen koy attee te bañ a am buur ak baadool ndax dëgg ak tooñ benn la ki ko moom xalifa Umar ibn Khattab bi mu toogee ci xalifa gi dañu dëgg fii ci man ki am dëgg mooy buur ba balaa moo jël dëggam même bu dee baadoola wala bu dee dañ koo teg baadoola bu dee ku gën a néew doole te mu am dëgg bi moom mooy doon buur ba balaa moo jot dëggam maanaam àqam mu ne ki gën a kawe ki ci jàpp ni moo gën a nekk buur moom moo gën a ñàkk doole bu tooñee ba balaa ñëw jël tooñam bi mu tooñam kon lii mooy mandute ci l'islam te loolu lañ yàlla suñu borom wax mu ni su fekkente ni dundee ngeen nii seen dund dina neex dina rafet te di ngeen am li ngeen bëgg su ngeen ko deful nag di ngeen am problème bu dul jeex parce que yéenay tooñ seen bopp te lan moo am séminaire yeeg congrès yeeg lépp pour nan la ñuy def ba adduna am jàmm mais buñ ko defoon fukk balaa ñoo pare kii bu amaat kon solution yeneen yi ñuy bëggoo solution yooyu du solutionné affaire yi la ñu l'islam wax rek loolu kese moo koy solutionné te loolu nag ci laay duggee nii léegi dañ ci am ay références yoo xam ne du jeex du xaaj te suñu référence yooyu yëpp fañ ko jëlee maanaam bu ñu nee référence mooy royukaay te fañ ko jëlee mooy ci alquran gii jëlee ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ñun jullit ci àdduna bi ñu nekk nii tey amuñu kuñ ci waroon a ñee ku ci nekk moo waroon topp ci ñun ñeeñu ci ni ñu mel nii ba topp ci parce que yàlla def ñoo wax ne yëf yi du fii liggéey leen pour ëllëg maanaam kuy wutal liggéey pour ëllëg sax danaa ko jox ba dolli ko te dinaa la joxaale fii waaye kuy wut fii kese danaa la ci jox waaye fii rek ngay am fële doo ko am cër te loolu gis nañ ko ba tàyyi ñooyu nag référence yi may wax mooy suñu sëriñ yii ñu nekk fii nga xam ne tey sax moo waral cant ñoom dañ ñoo jàngal ba jàngal ñu lu ne loo xam ni buñ ci yemoon téye ko keneen duñu gën waaye keneen duñ ko ñee parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran bi ñëw ci moom nee na bisa ngi di ñëw nit ñëppay ñee jullit yi buñ demee ba suñu kanam borom ëllëg kon nag nekk ci àdduna di ñee keneen bay changé say loi di dem ci topp ñoom nee na loolu ñàkk xam moo ci war a yóbbu nit parce que yàlla nee na ñii ngeen respecté tey bëgg a dem ci ñoom nii nee na ñooñu maanaam bëgg bi ñu leen di woon sax ni dañ leen a bëgg boobu amul ñoom bëgguñu leen ndax suñ sañoon xéewal yii ngeen di am du ngeen ko am yéenewuñ leen yonante bi parce que yonante bi kat bi ko yàlla di indi daf koo jëkk a révélé maanaam dafa wax ñi jiitu ñi ni am na yonante buy ñëw ci seen ginnaaw boobu ñi fi amoon téere mooy ahlul kitab muy juif yi ak chrétiens yi ku ci nekk sa téere wax na lu wër ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga toog di ko xaar ñoom dañuy xaar ba yonante bi ñëw nekkul israélien mu nekk arabe ñoom seen digganteeg arabe bi tax ñu ni kon duñ ko nangu ndax dañoo tàmmoon yonante di ñëw ci ñoom ba ñu ne ñoom ñoo gën parce que ay juif loolu lañ waxoon nee nañu àdduna bi ñoo ci gën ñoom sax nee nañ ñoom ñooy soppee yàlla ni wax ci alquran ni wax Muhammad wax leen waxuñu dëgg su fekkente ne dañoo wax ne ñoom ñoo gën ñoom ñooy doomu yàlla ñoom ñooy soppe yàlla wax na leen comme ñoom soppe yàlla lañu tey doomam lañu nañu bëgg a dajeeg yow nañu dee nañu nangoo dee nee na adduna nag ñoom ñoo ci gën a ragal a dee ñoom juif yi qul yaa ayyuha alladina haadu in zaamtum annakum awliyaau lillahi min duni naas fatamannawul mawt in kuntum sadiqin su ngeen waxee dëgg ni yàlla mooy seen xarit su ngeen waxee dëgg ne yéen a fi gën nee na kon yéen fexe leen rek ba gaaw a dee dem ci yàlla jox leen lu baax nee na kon ñemewuñ ko te duñ ko def parce que li ñuy wax nekkul ci ñoom nee na li tax ñoom ñu mel nii tey dañoo dem ci seen téere yi effacé lañ ci xam ca mu nekk mandreke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dindi ko ci seen i téere parce que dañ ko doon xaar ci ñoom gisewuñ ko ci ñoom ñu dem di dindi mandreke yi islam nekk nañu loolu ne ñii ngeen wax nii ne tey jii dañuy naan dialogue bi am ci Sénégal wala bi am ci diggante chrétien ak musulman suñ ko waxee musulman bi moo ci gën a contribuer parce que ànd boo xam ne ñun ñaar bu ñu àndee yow ma ne gëm naa ki nga gëm ni nii yonante la jullit ñëpp gëm nañ ne Isa yonante la waaye chrétien boo gis dañ ni Muhammad kenn yónniwul alxuraan bu dëgg bu ñu àndee ba ànd bi nekkee man mii nga wax ne sama yonante baaxul kay man maa gën a muñ sama yonante ñëw nga ma du yonante
sama téere bi may téere woon nga ni téere bi baaxul am na ñoo xam te dañ di géntal léegi nag bu ñu àndee ànd bi rafet kay kon kay war nga maa kañ parce que yow da ngaa weddi sama te pourtant weddi wu ma sa yonent gëm naa ne yonent la waaye fa nga yegg ba ni yàlla la wala doomu yàlla la loolu yàlla nee na loolu nag kenn waru koo wax parce que loolu sax dafa ëpp wax ji daa ëpp mu ni asamaan ak suuf tuuti rek ñu dajaloo ndax wax jooju xanaa li ma wax ni adduna dafa am gat bu dul woon loolu wax jooju ñu wax réy la réyaay yoo xam ne kon yëf yi fa lay yem kon jullit ñi am nañu ay référence yu mag suñu référence yi nag fa laa bëgg a jëm tuuti nii dama doon dugg rek ci kiiwu saaf boobu mooy ni ñun ñi yàlla nañu yàlla jàppale te ñu sax ci diine waaye nag ñun nañu xam ni am nañ loo xam ni daanaka kuy wëri loolu ba ñëw am ko comme niñ ko amee waroon ngaa mën a toog te xam ni ñàkkatuloo dara te demaloo feneen tamit di fa maanaam waruloo demati feneen di fa xaar pour ñu jox la leneen lu gën lii nga am fii damay joxe référence yi daw ma ci kër gi ñu toog nii muy tante gi nii xam nga sant Serigne Saliou moo tax ñu ñëw fi tey Serigne Saliou nag dafa doon xalifa ci kër suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba maam Cheikh Ahmadou Bamba doon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyam rek moo ko bàyyi woon ci kaw suuf moom loolu la ñuy wax mu ni walaw la alquranu wa sunnatu rasul ma bittu laylatan wahidan fi dunya mu ni budul woon ñëw jàpp ci alquran bii di ko won nit ñi pour nit ñi jàpp ci ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon benn guddi rek du ma ko fanaan ci àdduna kon ñëwum bi yëpp alquran la ak sunna kon képp ku bëgg maanaam dëkkale yonent Serigne Touba ci lenn lu dul alquran te lenn lu dul sunna léegi nag kon dëkkale woo ko fi mu bëgg a dëkk moom wala dëkkale woo ko fi mu dëkk te kon bu boobaa du doon yaaq moom mais yaaq suñu borom lay doon Serigne Touba yàlla dafa wóolu suñu borom bi mu ko jàngee ci alquran jàng ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon jëwriñam yàlla nangul ko ci tukkeem bu metti boobu tukki boo xam ni maanaam bakkanam la joxe yaramam yu metti di ko ci dal waaye yëgu ko ndax nar a liggéeyal suñu borom te pourtant kat ba muy dem yeggagul ñu ni ko yëf yi mët na parce que nee na ci gaal gi la yem gaal gi di ko ni nangul nañ la sa yoon wi allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina taxul mu wàññeeku parce que dafa signé contrat bi dafay dem liggéeyal sëñ bi léegi nag coono yi ci nar a teg yu ne coono yooyu nangoo na ko ji mais bu fekkoon te ni ca gaal ga la yemoon dellu yëf yi day mën waaye bu boobaa xëy na kon na ma ko bëggee ci mu mëte ko ak contrat ba mu signé contrat ba dana am lu mu ci wàññeeku waaye est-ce que Serigne Touba yooyu bi mu gëmee suñu borom katam pexe est-ce que mën na dara ci moom mënul dara ci moom kon Serigne Touba nee nañu ñun su fekkee que ni wéeru nañ ci suñu borom noonu waa adduna tey jii ñu yaakaar ne ñoo moom doole ji ak seen doole yëpp ndeka doole ji doon doole dara doole neen lay doon ndax yàlla loolu lañu dig parce que yàlla nee na balaa tey jii nii yonent yi fi jëkkoon dégg ngeen leen am nañu ñu ponkal yu ànd nag ñoom di leen doon leen lor doon leen defal lu bon doon leen weddi doon leen gàllankoor yàlla suñu borom nee na ñooñu boo ci xamee kenn koo ci xam rek xamal ni man mii maa ko dindi fii ci àdduna rey ñi doon weddi yonente yi ak seen doole na mu mës a toll ak nañu réyee ba ponkal lu ba doon sax ba sax beru ci kaw suuf yaakaar ne doole rek ñoo ko am yàlla nee na maa leen rey te bi ma leen reyee ña toppaat ca gannaaw ñooñu tamit maa leen reyaat nee na ñooñu bi ma leen alagee fii ba àllaaxira noonu laay def tonca képp ku jàppul ci yoonu suufu Serigne Touba bii képp ku jàppul ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bii mooy diine ji yàlla nee na ñooñu man maa yor seen i mbir maa ni defal ba dara te nee na loolu war na leen leer moo tax mu ne alam nuhlikil awwalin ñi ngeen fi déggoon te ñu jiitu woon fi doon weddi yonente yi est-ce que effacé wu ma leen fi ana Namrud defe naa dégg ngeen ni moom moo tase woon ak yonente yàlla Ibrahima doon ngóor-ngóorlu ba yàq yonente bi yàlla Ibrahima ne man maay yàlla yàlla nee na man maa ko fi génnee maa ko fi effacé mu ñoo fi lakkaloon maam Cheikh Ibrahima boobu defal ko ay safara ni ko dañ koy lakk ndax dooleem bi mu am moom la suñu sëriñ bi doon bihi qada naaru Ibrahim baridatan
maa salaamin wa hada xarq aadaati parce que nee na dugal la ci safara te lakkoo loolu xar baax la maanaam baaxoo ñu nit ñu dugal ko ci safara te lakkul nekk safara dafay xaar ndigal pour mën a lakk yàlla jox ko ndigal ni ko noonu tey moom joxuma la ndigal pour nga lakk Ibrahima te Ibrahima kat bañ koy dugal ci safara bañ ko jàppee ba koy dugal ci safara moom xam na ni safara sii moom moo tax ñu taal mais dégg naa malaayika bi sax ñëw na Jibril ñëw na ni ko man dama laa ñëw dimbali si mu ne ko ndimbal li bu fekkee ci yow la baax na mu ne ko kon woowal sa borom bopp nga wax ko ni mu jàppale la mu ne ko moo ma gën a gis moom mi ma jox liggéey moom moo ma gën a gis ni ñu may dugal ci safara bu fekkee dafa nar ma lakk te xëy na lakk bi mooy gën ci man bu boobaa ma lakk su fekkee ne nag moom narumaa nag moom gis na ma jarul may woo kenn loolu yonent yàlla Ibrahima Namrud bu fekkee wu ko ci ginnaaw gi Namrud moo avancé wu gis nañu Firawna bi mu tase yonent yàlla Moussa jàpp ni doole moom moo ko am lu nekk mu koy teg waa bani Israël ca ba Moussa jubloogul kéemtaan yooyu nga xam ni kenn mënu koo nettali sax xëy na guddi gi dafa xaw a kii mais fa mu mujjee mooy yàlla dindi ko fi ak dooleem yëpp Moussa lan la yor yat ndeke yat bi boo ko yoree tam mu doon yatu yàlla moo gën nga yor ay kanu yoo xam ne yaa ko defal sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa ba muy defale yoru sax yat boobu nag te yat boobu moo génnee Moussa waaye moom moo lawal Firawna kon yàlla bu fekkee nee nañu man ñi njëkk ña maa leen di duma ñu mujj ñi maa leen di duma ña ca toppaat maa leen di duma kon lañ war nañ koo génn ba tax mu ni alam nuhlikil awwaliina summa nutbi'uhumul aaxiriina mu ne kazaalika naf'alu bil mujrimiin mu ne maa bandi moom nii rek fii ba yowal teyam mu ne nag waylun yawma idin lil mukaddibiina buñ demee ba àllaaxira ku gëmul ni yàlla ku fi yawmal qiyaam mu ne nag waylun yawma idin lil mukaddibiina buñ demee ba àllaaxira ku gëmul ni yàlla ku fi bandilu moo lay dindi nee na loolu du tax day tax ba doo mën a jëfal suñu borom fii bu boobaa boo ñëwee ba àllaaxira da ngay perte kon ki lay wax ni ponkal la fii ba muy wut ay loi di ko teg loi yooyu loi yu neen la jëmul fenn te lii may wax nii maa ngi koy bëgg a wax ci Serigne Touba nii tuuti Serigne Touba dafa ànd ak tubaab bi mu ne du ko wax benn soxla parce que xamul ni mënul faj dara li muy nekk ci seen biir yëpp te ñoom bëgg nañu xam benn soxlay sëñ bi ba mu nattoo ko ci soxla boobu muy benn lu mu bañ mu ne leen bëgguma nàngam wala leen lu mu bëgg ba ne leen lii laa bëgg pour ñu nattu ko ci moo tax wax mosu leen wax benn soxlaam tubaab bi nag lu ne def na ko pour sëriñ bi mën leen a topp ci li muy def sëriñ bi nag wéeru ci suñu borom rek jàpp ne yëf yi lu muy métti suñu borom newoon na ñu baax ñi yëf yi ci seen loxo lay mujj kon moom bu féetewoo ak suñu borom yëf yi ci moom lay mujj kon Sëriñ Touba am yaqinu ni loolu moom du yàgg ba mu wax leen seen soxla te noonu la ko defee juróom-ñaari at daanaka juróom-ñetti at la juróom-ñaari at yooyu yëpp la muy nekk ci biir tubaab bi yëpp mosu leen wax ni lii laa bëgg wala lii laa bañ wala fii laa bëgg ngeen yóbbu ma wala fële laa bëgg a dellu te kat bañ ko yóbboo ba delloose ko fii li may wax nii ci lay bëgg am jëlaat ko fii yóbbu ko gànnaar ngir ni ñoom pareeguñu jàpp ni waa gànnaar buñ demee foofu ñooñu ay naar lañu gëmuñu nit ku ñuul su fa demee ñooñu duñ ko gëm kon dinañu mën a noppalu ci moom te duñu xeex ak moom mu dem fa naar yi gën koo gëm mu ni naar ak nit ñu ñuul ñi duñu yemuñu parce que naar bu gëmee ba kii day xeex nit ñu ñuul ñi xeexuñu kon nañ ko fa jële balaa yëf yi di gën a bari foofu ci la nekkoon nit ñi nekk fii yëf yi jaral leen ñu fekki ko ba foofu ndax gëm Serigne Touba ci la bindee woon xasidam boobu inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zaara kon xam nga nit ñi yàgg nañoo bëgg lu baax Serigne Touba ñu jële ko fii nii yóbbu ko gànnaar. salaamaaleykum wa rahmatullah munta ñàkk nag suñu borom dañi masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sanabil fi kulli sunbulatin mi'ati habbatin wallahi yudii'u man yashaa wallahu waasi'un aliim lu ma bëgg wax mooy yaram yee tàng munta ñàkk haddee day ñëw wala kat am nu mu demee nag gaaw nag gaaw wa ma anfaqtum min shay'in huwa yukhlifuhu na ñëw doyagul de na ñëw waay murid day yëngu babal masiyati xus na gaaw
acca bismillah na gaaw na gaaw waa boor bi gisuma leen de na ñëw na gaaw murid day yëngu waaye muy xumb ngeen di cell rek bismillah waay waaw ndajib murid day xumb jëlal benn baabal maziyati xus jërë ngeen jëf siis kontaan nañu bu baax jërë ngeen jëf te ngeen jéggal ma nag yaram bee xaw a tàng rek jéggal leen bismillah weccatal alhamdulilah waaw maanaam li tax ñu koy bëgg a wax nii mooy li ma waxoon sànq ci référence yi ñu am maanaam mën nañ cee yem ba sax duñ jéggaani leneen feneen ñu jéem kii tuuti dama ne sëñ bi bañ ko yóbbee gànnaar la seen yéene moo nekkoon ñu fexe ba bu demee foofu ñooñu ay nit ñu weex lañu nit ñu weex bu jëkk dañ daan xeeb ku ñuul ndax deram ñu yaakaar ne bu demee foofu kenn dootu ko konteeti léegi nag kon ñoom ñii seen liggéey liñ ci bëgg dana am parce que dina sore ay mbokkam ba pare foofu kenn dootu ko fa gëm sëñ ba nekk fa ña fa jàngoon ba nga xamante ni islam bi muy dugg fii boor boobu la jaare ñëw ñooñu xam ni lii ñu gis ci kii gisuñu ko ci leneen ñuy jàpp ci moom ci façon boo xam ni lu mel noonu mësul am foofu tubaab bi mu yëgee loolu nag la xam ni lii bu ko bàyyee ñaari réew yu ko contre lay doon mu ne balaa boobu na yem ci benn réew boog te comme biñ nekk fii boobu ba léegi dañ leen di jéeñ ay xeex waaye kenn gisul mu xeex nañ ko delloo bañ ko dellooyee dañ koy yóbbu Jolof ndax Jolof jooju dafa fekk foofu mu enclavé woon ba nga xam ne kenn mënu faa dem ñu ni bu nekkee Jolof te ay ceddo rek ñoo fa dëkk kon sëriñ bi danañu mucc ci moom parce que bu boobaa maanaam lim bëgg du ko am parce que ñooñu tamit duñ ko gëm terewul waxoon naa sànq bi mu nekkee fële nit ñi jóge fii am yitte dem si fekk sëriñ ba foofu sëriñ bi bind ci xasida boobu mu nekk mu dem yóbbu ko Ceyeen Jolof bañ ko yóbboo Ceyeen ñu ni dañuy def benn politique pour nit ñi bañ a dem foofu ñu ni képp ku bëgg a dem seeti sëñ ba foofu na ñëw ba am autorisation ñu autoriser la nga door a dem su ko defee buñ ñëwee bu mbooloo ñëwee ñu ne mënuñoo autoriser mbooloo maanaam dañuy sélectionné te sélection bi ay nit ñu néew la ñuy jox pour ñu mën a dem ci sëñ ba léegi liñ ci jublu woon mooy nit ñi buñ baree liñ bëgg mën na am duñ ko ci am moo tax ñuy wàññi nit ñi pour ñu nekk ñu tuuti jox leen autorisation ba pare jël beneen groupe ni leen ay ñoom diw sàngam ña ngay dem ci sëriñ ba bu ngeen leen kojee ngeen agressé leen looloo taxoon ñu ni dañuy réduire maanaam nombre bi bu nar a dem ñu def ko par tuuti ba pare bu ñu defee ba pare comme am nañ information que ni ñooñu ña ngay dem foofu ñu yónniwaat ñeneen pour ñu dem agressé leen nangu lu ñu yóbbu ñu naroon yóbbul sëriñ bi waaye terewul nit ñi di def yitte di fekk sëriñ ba foofu sëriñ ba am na fa juróomi at yooyu nee nañu Ceyeen Jolof boobu benn maanaam ay hectares yoo xam ne fa la yem sëriñ bi génnul hectares yooyu ci juróomi at yooyu yëpp foofu la toog ne moo tax buñ ay at ñëwee leen temps yi ñu dem ba ñu naan confinement ci jullit ndeke con jullit confinement waru koo metti parce que confiné nañ ko buy yàgg addunay jullit yëpp jullit dañ koo confiné kon moo boobu dafa ñëw fekkoon jullit ñu confiné ko ci adduna ba pare kon boo ko confiné tëj ko loolu waru koo metti kon Serigne Touba dañ koo confiné woon foofu léegi waaye juróomi at yooyu nee nañ Serigne Touba jàng na fa junney kaamir ci juróomi at yooyu tey xam na ku ñibbi na def calcul juróomi at ñaata fan la mu jàng fa junney kaamil kon nga xam ne sëriñ bi yitte woon yitteem yëpp alquran la lépp lu mu bëgg a faj ci alquran la koy faje sëriñ ba nekk Ceyeen parce que loolu diggante 1900
1912 maanaam 1900 maanaam 5 ans la fa am 1900 maanaam 1915 daal la fa 1915 la fa jóge 1912 bokk 5 ans la fa dem 5 ans la fa am 1907 ah 1907 ba 1912 ci diggante boobu nag mu am sëriñ bi am ni ci xam-xamam ak li ko yàlla may ne dafa nar a am gan mais gan gi mu nar a am mooy sangam moo ko nar a seet si te li mu gis ci fi ko sang bi nar a seet si du fii mu nekk nii ci yéen maanaam ci Jolof ci maanaam Jurbel la gis ni maanaam sëñ Touba fa la ko yonente bi nar a fekk muy nganam googu te moom mi ngi ci yéen te nee na du wax tubaab bi soxla te heure ba jege na mu jékki-jékki tubaab bi ñëw ni ko yow fu ñu la yóbbu rek nga indi fa problème léegi xam nga nu ñuy def indi la ci suñu wet ñuy lay teg bët kon léegi Jurbel ngay dem nekk fa résidence surveillée xoolal Sëriñ Tuubaa xamoon na ni Jurbel lay gisee yonante bi te ma nga céyeen waxul tubaab bi soxlaam tubaab bi fekk foofu ni ko kaay dem Jurbel moo tax mu ni raamu masir yi ila Jurbel la daal lasasin law aayanu sirrama fihi ma raamu nee na ñoom kat ñu ngi may jël nii di ma yóbbu Jurbel suñu xamoon secret benn bay tax ma dem Jurbel kon duñu bëgg ma dem Jurbel ne yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun zaara baytiya ahmadu loolu Jurbel la nee nañu am na fa fukki fan ak juróom ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te lii nii xamoon na ni lii suñu borom wonoon na ko te fekk mi ngi Jurbel waaye bañ ko wonee newul tubaab bi yóbbu ma Jurbel léegi waaye tubaab bi moo ñëw ni ko yow sa nekk fii jeex na kaañ dem Jurbel tubaab bi tamit bañoon sëñ Tuubaa fa mu nekkoon ci nit xam ko dafa ñëw rek taal foofu te ay nit fekk nañ ko foofu ba Maam Issa Diène bii ñuy wax nii Maam Issa Diène moom mi ngi foofu xabru Maam Issa Diène mii borom Diène ak Lagan moom mi ngi ci yéen suñu yaayu maam Cheikh Thierno mooy soxna Faati Issa ma nga foofu tamit lépp ngir fekki sëriñ ba fa mu mën a nekk te xoolal lii nii li sëriñ bi am dafa jafe adduna gii nii am na ñu bari ñoo xam ne buñ amee maanaam lu ñuy leen di wax ci wàllu kilifteef wala noonu seeni waa kër dañ koy bañ dañ leen di bañal mais sëriñ Touba loolu dalu ko sëriñ Touba ay waa këram ay wujj yaayam noonu laa koy tuddee ngeen baal ma ci tudd bi waru moo ko waxee noonu waaye damaa bëgg nit ñi dégg ay doomi baayam ay mbokkam ñoo ko gënoon a fonk maam soxna soos biñ sëñ Touba nekkee géej nekk Gabon damay nekk ba nga xibaar ñëw fii ñu ne sëñ bi wàcc na maam Thierno dem ci moom ni ko damaa dégg ne sama mag ba wàcc na léegi damay jëm pexe pour dem foofu mu ne ko xamul Thierno xamu leen seen mag xamagu leen ko dafa am lu ma waxanteeg moom nee na moo ma koy defal te comme defalagu ma ko maa ngi nii gëm naa ni moom wàccul liggéey lii soxna la te kii nii maanaam mook yaayam ñoo bokkoon génn kër gu ñuy liggéey ci maam Cheikh am maamu rant mag mu ne Serigne Touba dama ko waxoon ni man damaa ragal bàmmeel damaa bëgg yow noo ma ci mën a defal mu ne ko bàmmeel kon maa la ci taawu dugal la ci te maa ngi nii di dund kon buñ ne sëriñ bi wàcc na yéen moom loolu moo te sëriñ bi musul wax lu mu dul def te kon maa ngi nii di dund comme maa ngi dund nag sëñ bi wàccagul te sëñ bi moo ñëw ba ñu yóbbu ko gànnaar mu ñibbisi ñu yóbbu ko ci yéen maam soxna fekk ko ci yéen fa la wàccee liggéey nee nañu ci nit soxna soosu la ñu gis sëñ bi moo ko jël ak loxoom maam defal ko li mu ko ñaanoon kon xam nga ni sëñ bi liggéeyal suñu borom rek moo ko jar te liggéeyal suñu borom rek moo wóor ndax boo ko nekkee même boo amul gànnaay mooy sa suñu borom mooy doon sa gànnaay loo bari gànnaay te sa gànnaay yi jëmul ci suñu borom na nga jàpp ne amoo gànnaay te bu ëllëgee ci lay gën a metti kon am nañu royukaay léegi nag royukaay yooyu sëriñ bi ni mu jàngale ko loolu nit ñi ci la ñu nekk ba mu sax moom yëf yi lu mu gën a sori yëf yi di gën a leer parce que léeg-léeg mu bind sax bind mi boo ko jàngee su fekkee jàngkat la nga nii rek pour nga liir ko boo amul sens loolu bu la yàlla dimbaliwul boo amul sens ci weddi nga jëm te fekk boo dundee ba yàlla may la mën na am loolu la koy leeral nekk ci kanam sëñ bi dafa bind benn bayit bu doy waar
bayit boobu bu fekkente ni maanaam la ko animé yow animé wu la ne ci moom newul ci yow ngay jàng nii kese rek di ko jàng soo ko jàngee mën ngaa ni waa lii nan lay mën a demee man de bu dee man ci sama part ñaari at yii paase laa ci am loo xam ni mu ubbi sama bopp ma ne kon sëñ bi lii bu fekkee du lii rek lii bokk na ci li mu doon wax ndax sëñ bi dafa jël référence waaye jëru ko ci dëkk dafa jël référence mais ci alquran rek ak sunna la jël maanaam dëkk bu fekkee da ngaa roy waa dëkk ba mën naa changé mais alquran du changé la yonante bi indi woon du changé sëriñ Touba jàpp bi mu jàpp suñu borom jàppale ko won adduna yëpp ni kii jàppoon na ci man lii may bëgg a wax nii ci la at yii passé ñaari at ci ginnaaw adduna bi ñu ne feebar am na fi ñu tëj lieu de culte yëpp fu ñuy jaamoo yàlla rek tëj nañ ko léegi nag même église yi tëj nañ ko ngir ni feebar bii nanguwul ay nit demante léegi nag ba mu des Touba te fekk des Touba bii nii sëriñ bi moo bindoon ni kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaraami taxmuluhu almalaikatu ila Touba ñu tëj dëkk yëpp tëj jaamukaay yàlla yëpp ba Makka ñu tëj ko jumaa yu sëriñ Touba bi di fonctionné kon wax jooju kon man boobu laa koy door a dégg xam naa te ñàkkul yemul foofu de parce que baatu taxmiluhu la wax taxmiluhu bu fekkee ñi jàng arab jàng grammaire arab njaaji ñoom ustaas yi taxmiluhu du loo xam ne dafa am ba pare jeex day mel ni loolu jeexul dafay continuer di am kon référence du dëkk waaye référence alquran la kon li Serigne Touba bindoon nii kon lii bu fekkoonte ne tey loolu jaaxaloon na la nan nga koy firee wala nan nga koy kiyee lii nag xanaa man de man laa wax man sama bopp laa wax ba bii lii amee ma ne kon bayit baa ngi nii yemul foofu Serigne Mountakha mi nga xamante ne yàlla na fi gën a yàgg yàlla na taxawaayam gën a yàgg Serigne Mountakha dafa defaat loo xam ne tamit loolu dafay wonewaat loolu mooy siis da ngaa gore rek ñëpp tëj ba dañoo tëj Makka ba tëj aj ba ñu xalaat ni Sénégal ak adduna bi yëpp tëj nañu seen manifestation sëñ bi ni màggal gi dana am xanaa kon bayit bi ñëwaat na mais ba màggal bi amee ba pare ban résultat moo am ci ginnaaw màggal gi est-ce que lañ doon wax ni dafay yokk te màggal ga boo seetoon mbooloo mu ko nar a ëpp xëy na mbooloo màkk ngay wax te mën na am sax mbooloo ma fa daje woon ñoom ñëpp bañ passé est-ce que déggaat nañu ñu ne yëf yi yokku na wala yëf yi def na nangam kon ñun ñii am nañu référence lan moo tax keneen dañu bëgg a yóbbaale lan moo tax keneen dañu bëgg a yóbbaale te ñu am suñuy référence yoo xam ne ñu ngi fii sëñ bi nee na sëñ Touba nee na moom dundam dafa neex te neexaayu dundam yëpp mi ngi ko amee ci tagg ko Moustapha fa matxul mu xafa umriya safa tagg yonante bi moo neexal sama dund waa dund Serigne Touba lan moo ci neex est-ce que ay étage la yu mu ëppale woon nit ñi déedéet est-ce que Serigne Touba dafa amoon ay compte bancaire ëppale ko nit ñi est-ce que Serigne Touba dafa amoon ay porte vestimentaire yoo xam ne moo ko gën la nit ñi est-ce que Serigne Touba dafa amoon ay soxna yoo xam ne ñoo dàq soxna yeneen yi lan moo tax Serigne Touba ni dundam dafa neex ak ñun tey lan la ñuy defe ni loolu mooy dund bu neex te yàlla ne àdduna saxul da ngeen ko fiy bàyyi lii ngeen def ci àdduna yëpp alalu àdduna la te day jeex yàlla nee na inna ja'alna maa ala al ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amalan te wa inna la jaa'iluuna maa alayha sa'idan jaruza nee na li nekk ci kaw suuf yëpp suufa ko moom booy dem sax mu ne la da ngay dem léegi mu ne sama yëf moom bàyyi ko fi mu ne la étage bi nag mu ne am naa keneen ku moo koy jox ki may jox étage mooy kuy deewul waaye kuy dee moom doo ma yóbbaaleel dara suuf am na soxla am na fullay bu toll ni yàlla nee na li nekk ci kaw suufa ko moom kenn du ko yóbbaale kon loolu bu mu la yàqal sa ëllëg dund boo xam ne du jeex fale Serigne Touba loolu la jël nii dund bale nga xam ne du jeex man moom laa jëndeeg bii mënuñu nag yéen bu ngeen jëlee seen leer gii ngeen am jaay ko tey ñu jox leen lëndëm su ngeen demee fale ëllëg da ngeen di rëccu kon yàlla tamit li mu ñu bëggalul ñun waruñu koo bëggal suñu bopp Serigne Touba tamit yéen a ñu bu subaa ñu ànd ak suñu leer kon leer googu kuy wut adduna bu mu ñu ko yàqal kuy wut adduna fii bu mu ñu yàqal lool kon Serigne Mountakha li mu ñu defal nii ci firil ñu li ñu Serigne Touba wax loolu bu doon loolu rek ci xilaafa gi loolu doyoon na waaye yemul foofu parce que Serigne Mountakha xam na ni yëf yi du kenn di roy màkk wala di roy dëkk
parce que fii nit da leen naan màkk bu ñu woree ñun ñu wori bu fekkee loolu la koy jant bi jëkkeewul fenk màkk ci àdduna bi lan moo tax duñ tudd ñi jant bi di jëkk fenkee ci ñoom te yonente bi dafa wax benn xadis ci wàllu weer nii mu wax ko ñaara nga ca ñu war koo lijjanti mooy fa in xumma ak aleykum maanaam weer mënul nëbbu ci àdduna bi yëpp kenn du ko gis bu fekkee war naa feeñ mais nee na bu ngeen ko gisul kay mooy fa in xumma dafa muuru ku mu muuru ci yow nag yooyu loolu jàpp na la léegi nag aleykum ji nag ñan lay waxal kon ñaar yooyu la ñu war a lijjanti ci xadis bi su ko defee buñ ko xamee danañ xam ni kon lii Sénégal yàgg na jàpp dara nit ñi naan du noonu ba mu yàgg nit ñi mujjee ci loolu gàmmu gii Arabie Saoudite sax dañ ne woon gàmmu bi daal Arabie Saoudite dañ ne woon gàmmu bi daal ba ci yàggul rek la ñuy doole autorisé ñu ne kon gàmmu mën nañ koo def léegi ñii ñaata at la leen Sénégal rawee ba Alaaji Malick di gàmmu fii ak maam Rawaan Ngom ñaata at la woon loolu ñaata at la woon te Serigne Touba nee na gàmmu gi boo demul Badar nga mën a def gàmmu gi rek nga am yoolu Badar demoo Badar demoo Xunayn waaye boo gàmmoo na mu war a kiyee rek nga am yoolu wa Badar fa innahu kaman xadar yawma Xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mu faxam gàmmu rek léegi nag fa yonte ba juddoo ñooñu doon bañ gàmmu ba ci ginnaaw gi ñu nangu gàmmu ma ñëwaat ci référence ba léegi am ñoo xam dañ ni comme màkk bu defee dañoo war a roy ci at mi 2021 bii ci la waa màkk dem ci buur bi indil ko benn document buur bi signé ko ni maanaam daganal lañu léegi maanaam footballu jigéen ca biir màkk kon ki waxoon ni waa màkk bu ñu waree mu wari est-ce que kon kooku du jël soxnaam léegi muri ko mu dem football yi bu fekkee roy dëkk rek la jamono jooju nag fekk waa Mbàkke ñu ngi am stade bu ñu tabax foofu waa Mbàkke di ko dindi kon Makka ak Mbàkke am na lu ne ci biir te foofu fekk royukaay bi mooy kii nii alquran lay roy waaye royul dëkk kon Serigne Touba ak suñu kilifa yi won nañu royukaay yoo xam ne maanaam def nañ ci ñun yoo xam ne yooyu ku ci topp bu ëllëgee mën ngaa rëcc te maanaam waa adduna duñ la yàqal sa jëm ndax sëñ bi fii bu loolu la wax nee na li muy liggéeyal sëñ bi sëñ Muntaxa loolu la wax nee na li muy liggéey ci yoonu sëñ bi ñaar la sax nee na ku ciy dem dina dem ku demul moom dina dem maanaam xaarul ku demul parce que booy bëgg dem di xaar ku demul da ngay tardé doo mujjee dem te boo demul doo yegg sëñ Muntaxa nee na moo d'ordre mooy loolu moom ku dem mu dem ku taxawaalu demoo tamit day dem doo ko téye te yi alquran la yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum yéen ñi gëm yàlla téye leen seen bopp waaju réer du leen yóbbaale su fekkee ne jàpp ngeen ci njub kon sëñ Muntaxa lii la firi ñoom seeni wax dañ koy wax ci wolof nii te fekk ay alquran la sëñ Muntaxa yemu fa nee na bi mu toogee ci première kàddoom bi mu waxee lii nee woon na man damaa amul jotu leneen waa adduna ak leneen mën naa maslaak ñoom mais sama jot yëpp ci liggéeyal Serigne Touba ak kon ñun kay am nañu référence kon ñun est-ce que nuñ duñ def noonu jël suñu jot yëpp yóbbu ko ci Serigne Touba di ko liggéeyal léegi nag te lii ne nuróo na ko Serigne Saliou Mbacke bi mu toogee fii li mu ñu waxoon mu ne lu dul liggéeyal Serigne Touba ak lu jëm ci suñu borom du ci yàq du ci defar kon xanaa yëf yi nuru na kon xanaa yëf yi benn la te xalifay Serigne Touba yàlla daf leen defal ku ci nekk am na lu nekk ci keneen ki waaye ku nekk amaat na beneen particularité beneen boo xam ne moom loolu moo ko moomal boppam sëñ Muntaxa mii nii moom xalifa taalibe la moom ba léegi deful boppam ni sax xalifa Serigne Touba la dafa def boppam taalibe moom sëñ Saliou Mbacke nag dañ ciy dugg tuuti ndax mooy borom bis bi te ñii nii yàlla def na waay alhamdulilah yàlla def na mu am yu mu ñu jàngal suñ ko mokkaloon tey jii nii am na lu ñu dul dab Sëriñ Tuubaa sëñ Saalihu Mbàkke ci wàllu jaamu yàlla ak wàllu dëddu àdduna def ñu ko jàngal te jàngewoo ko ci wax daf ko pratique ngay gis Sëriñ Saalihu Mbàkke yëgalul yaramam àdduna
Sëriñ Saaliwu Mbàkke yëgul ni àdduna sax daana mekkan am na fi loolu daf ñu koo jàngal yittewoo bi mu yittewoo xam-xam yittewoo bi mu yittewoo diine yittewoo bi mu jërëjëf gars yi maa ngi déglu ñëpp ndax Serigne Saliou wane na boppam ni mooy Serigne Touba ndax bi mu ñëwee def ni nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom la sëñ bu mag defoon ci mbay xam nga xale yëpp am nañ teraanga ñu kon nag nañ ma dimbali fu waay toog ni jërëjëf Serigne Saliou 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 jërë ngeen jëf damay laaj rek ak Serigne Touba Serigne Saliou ku ma doon ñaari dërëm sewa yàlla tànn bi doy ngeen di wax boo amoon dërëm sax na ñëw rek na ñëw rek Saliou jërëjëf moo jërëjëfal la mu def ci man xam naa ñëw leen ñu def ci man baax na bari ñëw rek ñëw leen na baax na bari Serigne Saliou way Seex Bamba jóg leen mu sant ko ku ko magal mag Serigne Saliou way Seex Bamba jóg leen mu sant ko lil xaadatil wujudi wal masaaliqu bi tayyi wal jabbi wal inni saliqu hadiyatullahi wa nudi amadi aqiqati bi nabi Muhammad hadiyatullahi wa nudi maa ngi jégalu للقادة الوجود والمساليو بطيب الجد وإني سالق سرين سالي ويسع ضمدلان مخندقه وكما قلمك سرين سالي ويسع ضمدلان مخندقه gaa yi jërë ngeen maa ngi baal wax ñëpp di baal ñëpp ak jërëjëf ndax seen ji fi ma la daggee am na solo waaye nag dama ni Serigne Saliou ku ko liggéeyal sax war nga ko jërëjëf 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 Serigne Touba jërëjëf ku ko liggéeyal sax war nga ko sagal jërëjëf nañ ko sagal jërëjëf ku ko deful dara nañ ko sagal rek nañ ko sagal alhamdulilah jërëjëf jërëjëf waa leen mag daal nañ ne yàlla boole jéggal alhamdulilah alhamdulilah yàlla nañ ko yàlla fayal bu baax yàlla yokk leeram fa mu nekk njàngale yooyu ñuy doon njàngale dafa jeexul te nit ñi war koo fàttaliku toujours dama ne woon sànq sëñ Saliou dafa symboliser maanaam dëddu àdduna waaye nag mu symboliser tamit maanaam jaamu suñu borom ak liggéeyal ko parce que xalifa Serigne Touba yi bu kenn maanaam leer na ci ñépp ni ku fa toog rek taalibe yépp ku yor dara rek dem jox la ko maanaam nga yor alali Serigne Touba ji waaye bu boobaa kenn mësul a gis kenn rek yor ci alalu Serigne Touba tal boppam wala di defar këram Serigne Saliou boo demee këram ak jumaa ji benn la waaye boo demee doo xool ni kër gi am na lu ñu ci doon def ci li mu yor yi mu yoroon ci yëfi Serigne Touba kon daanaka kon moom wonewul boppam te liggéeyul boppam kon Serigne Touba la doon liggéeyal boo ñëwee jumaa ji lu nekk nga fay fekk kër Serigne Saliou boo ñëwee doo fa fekk loo xam ni dalay maanaam luy wane ni kii day am na lu mu yoroon ci loxoom lu mën a defar li te la mu yoroon mën naa defar kër ga ba mu sut kër yëpp kon loolu njàngale la boo xam ne ñun buñ ko toppee daf ñoo war a baaxal léegi dëddu àdduna boobu may wax sànq li muy dëddu àdduna yëpp am na yu mu ñu jàngal yoo xam ne buñ ci toppoon tey lii ñu dal tey du ñu dal ndax ñaar mooy ni sëriñ bi dafa ni comme li sëriñ bi wax nii léegi sëñ bu mag bi mag ñii la taseloon
mu defar leen ca nañ tolloo ñoom ak li muy ñàkk jot yëpp liñ koy téye yëpp mu defar mag ñi. léegi nag sëriñ Saliou nii kon loolu la jox leen ma ndaw ñi la sëñ ba defoon ci mag ña ma def ko ci ndaw ñi te àdduna kat loo bëgg mu jëm ci kanam rek il faut nga jàngal ko xale. léegi mu ubbi ay daara yi nag du nit mooy jël ci dara di yóbbu ci daara ya waaye sëñ ba mooy def daara ba pare def ci dongo yi te loolu kat yombut parce que daara yeneen yëpp liñ leen bëgg a sikkee mooy dañuy naan waa daara yi ñu ngi jàng waaye nag ñu ngi ñuy sonal ci mbedd yi ci yelwaan ak ci sàkku dara donte la tey jii nii ku la mën a wax wala koo mën a fonk tey ci wàllu lislaam tey jaar na daara mën na am sax yelwaan googu wax ñu wax jaar na ci waaye loolu yàqu bu ñu waroo déglu tey ñu di ko déglu sëñ bi li ma wax ni moom jàngal nañu ko ci wàllu àdduna mooy dafa fekk àll boo xam ni ci suuf kenn defu ci loo xam ni mën nañ ci amal nañu njëriñ mu dem ci àll ba laaj ko ñu jox ko mu def ci loo xam ni su fekkoonte ni tey leçon boobu mokk na ba Sénégal yépp loolu wër mooy la am ca Xelkom loolu bu mokkoon tey jii nii kon Sénégal gii nii est-ce que danañ toog fii benn guerre am fële ci Ukraine ñu ne amuñu lu ñu dunde kon sëñ bi kay jàngal nañu àllaaxira waaye jàngal nañu àdduna lan moo tax référence yooyu jëluñu ko suñ jëlee suuf nar koo joxe dañ koy jox ku fi dëkkul bu amee alalam yóbbu ko foofu bu ñu amee guerre foofu ñun ñu xiif fii sëñ Saliou jàngaloon nañu loo xam ne buñ ko toppoon tey jii nii waxuma dara waxuma la beneen yeneen gox yi waxuma commune yi mais 37 départements yu Sénégal yi su fekkente ni département bu ne la fay war a nekk koom-koom saxal na noonu comme ni ko Xelkom saxe kon tey jii nii buñ tëjoon feneen buñ fa tëjoon junni at wala nangam du tee ñu dund fii waaye dañuy gëmloo ni ñun waruñoo mën a moom dara lu baax fii dañ ko war a joxe ñooñu yor ko di ñu jëlaale ci suñu biir di ñu defaale loo xam ne nag li ñu waroon a amee ci liberté dootuñu ko amati te pourtant ñii loolu tekkeeku woon nañu ci yooyu parce que sëriñ bi nee na sëriñ bi nee nañu sëriñ Touba nee nañu loolu yonante bi moo ñu ko dindil maanaam takk-takk ak tënk-tënk yu ñu ko tënkal leen ñooñu sëriñ yonante bi dindil nañ ko mooy fi muy waxee ni xat fakk kab la xat basta fad la fa durru walla wa naf u jaay maanaam nit ki au lieu nga jël sa bopp def ko jaam jox ko keneen mu lay jaamuloo nee na yow gore nga islam goreel na la kon islam boobu yonent bi moo ko fi indi moom kon tekki takk yi ñu tekkoon jéng yëpp yonent bi dindi na ko kon ñun boo wëree fa la nag gis benn tubaab jox ko say jéng mu jéngaat la nag bu boobaa yow la waaye yonent bi li mu defoon def na ko Sëriñ Tuubaa won nañ ni nekk ci biir tubaab ak seen i pexe yooyu mënta jub su fekkente ne yow da nga ànd ak suñu borom kon yooyu yëpp am nañ ko kon Xelkom li muy tekki mooy ndeke nit ki xelam mooy koomam tool bi noonu la tudd maanaam xelu doomu aadama mooy koom-koomam fu mu nekk rek war na faa gas ci xelam ba mën a dund ci fa mu nekk bu fekkente ni sax foofu dafa am àll mën naa gor ci àll bi di jaay matt di am dara parce que xelam loolu la ki ak yaramam te yàlla jox na la physique ci sa yaram jox na la xel nga xam ni nga koy defee ba mu dem moo tax yàlla da koy metti trop nit ki bàyyi xelam foofu di jëfandikoo beneen xel parce que moom nee na jëlul benn xel rek jox ko nit ñi jëfandikoo leen benn xel mi mais ku ci nekk def laa jox sa xelu bopp kon bu fekkee da ngaa jël sa yëf yëpp dénk ko kenn te kooku fu mu la jublu maanaam fi mu la jubale baaxul bu boobaa boo ñëwee doo am lay ci kanamam parce que def laa jox xel moo tax alxuraan lu bari su waxee ba pare dina ne xanaa amu leen xel xanaa joxuma leen xel kon xel bi ñu yàlla jox xam na ni mu toll boo ko yàqee ba topp leneen loo xam ni fa mu la jëmee baaxul yàlla nee na bu ëllëgee boo ñëwee doo am lay ci moom kon sëñ Saliou nee na xel koom la xel mooy économie moo la mën a defar ba ëllëg doo aajowoo ci kenn te kon loolu amoon nañu référence am suñu fii am na ndox am na climat bu baax gis nga Israël bële bokk na ci réew yoo xam ni dañ leen di taggee ci mbay te loolu yàgg na du tey depuis yonte yàlla Moussa ba mu leen jëlee ci Firawna di leen yóbbu yàlla di leen jox ay xéewal yoo xam ni lekk maanaam seen yoon wi yu ñu jógee Égypte war a delloo Israël yoon wooyu yëpp yàlla di leen jox dund parce que yàlla nee na maa leen génnee kon maa leen war a dundal dañoo dem ba ne Moussa dund bi doy nañ yàpp ak lem ak affaire rek toujours moom doy na xoolal ñi ñu ne luñ bëgg mooy ñuy bay ci suuf si yàlla may leen bay moo tax coono bi am ci bay tey waaye ñoom dañ ci am xam-xam bu rëy waaye balaa ñoo bay ñoom seen ndox demewul noonu
seen suuf demeewul noonu dañuy dindi ay montagne wala ñu fekk ci kaw montagne yi di ko sëkk pour mën cee liggéey ñooñu amuñu suuf amuñu ndox mu doy système goutte à goutte bi nee nañ ñu bari nee nañ fa la jóge kon loolu bu fekkente ni noonu la jafee ci ñoom te ñu di ko def ñun ñii nga xam ne nag suñu suuf tàlli na am na ndox mu neex ba pare nag am climat bu baax bu boobaa kon bu fekkente ne la dal Israël daluñu loolu ci ñun la suñu xel lañ jëfandikoowul te kon suñu xel bu ñu ko jëfandikoowuñu alquran parce que yàlla def ni alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaata mu ne defal naa leen suuf mu doy leen sëkk ci bu ngeen di dund même bu ngeen demee ba dundatu leen sax suuf denc leen moo tax mag ñi bu njëkk ku ci nekk daan yittewoo am suuf parce que suuf soosu ngay am bëggoo sax boo génnee àdduna ñu naan la duñ la fi suul wala nengam moo tax mag da daan am suuf ba pare woo ay waa këram woo ay jarbaatam ñu bokk dëkk pour bu ëllëgee buñ demee ba seen liggéey ci àdduna jeex ñu am suuf suñu leen denc ba kenn du leen ko tere kon tey jii nii yooyu yëpp tamit ay mbir la yoo xam ne ñun war nañ cee yittewoo suñuy suuf nañ ko téye ci yenn façon yi parce que nit li tax ñu nekk ay kaw-kaw suuf moo tax ñu nekk ay kaw-kaw fii waa teeru bu ñuy bénéfice ci ay tali ak yooyu ñun amuñu ay tali suuf la ñu am nañu garder suñu suuf ba pare nag ña am ay tali ñu dem ba tey di soxla suuf di ñëw kon war nañu téye suñu suuf ba duñ ko yàqati ndax yàq sa suuf xel ma la yàlla joxoon ji utiliser woo ko te bu boobaa doo am lay ci kanam ya suñu borom xam naa xaw nañoo guddal mais dañoo bëggoon rek ñëw tuuti ci li nga xamante ne bi suñuy sëriñ yi suñuy référence lañu te ñun doy na sëkk ñu yem fii rek am bépp xam-xam am lépp loo xam ne royukaay la xam-xam rek doyul nag waaye jaamu suñu borom ba suñu borom nangul la loolu tamit ci la te lii nii suñu kilifa diine yi nekk fii yëpp ñoom ci waar woowu lañ nekk ñoo ko bokk nag léeg-léeg nag ñuy jàpp dara ñu ni kii mel na nii kële mel na la ñoom ñëpp yonente bi mooy seen kilifa mooy seen patron ñoom la ñuy liggéeyal lii ma doon wax nii ci wax Alaaji Malick wax na ko nee nañu su fekkee xam-xam rek ngay wut bëgg a dem di ko wuti feneen jarul ngay sori ci xam-xam ci sëriñ ci yonante bi ak ci lislaam mu ne boo yemee Sénégal di nga ko am yaa ghaisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min al jalami yow mii wuti xam-xam bëgg a dem ba bitim réew mu ne jaru ko yemal fii rek sa yëf yëpp dina mët te mu ne bu fekkee teraanga kese ngay wut ñun gëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek doy nañu teraanga fa muhammaduna huwa sayyiduna fal izzu lana li ijabatihi maanaam yonante bis mooy suñu sang wuyu guñ ko wuyu moo ñu may bépp teraanga ñàkkuñu dara kon mbokk yi maa ngi jéggulu te yemale wax ci fii xam naa xaw nañoo ëppal te jéggulu bu baax ci kanamu kilifa boo fa nekkee di wax mën naa am wax yi ni nga ko bëggee waxee woo ko noonu waaye nag comme ay kilifa ñoo fi nekk loo ci mën a yàq rek ñoom danañ ko defar ñu ngi jéggulu bu baax di yëkkati gi ñu doon yëkkati suñu kàddu ci kanamu kilifa yi xam naa ñàkkul sax am yuñ ciy wax te du noonu bu boobaa ngeen xam ne ki doon jéem moo mënul rek yàlla rek moo mën bu ci amee lu jub fekk moom la kon ñu ngi jéggulu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li arab naan qad askantumul daara baaniha wa aataytumul qawsa baariha arab nee na ki tabax kër gi dëkkal ngeen ca ki ko tabax waaye tamit ki defar xawsu bi ki defar fitta bi jox ngeen ko mu fitte ci diir ca la mu cay diir ba jam na ko kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax Ibrahima yaakaar naa ni waa Daaru Mbuub mën nañoo jéggani leneen lu bokkut ak ku leen mën a waxtaanal ci Serigne Touba mën nañoo jéggani leneen ba des ku leen mën a jàngal alquran njàngin wu leer njàngin wu set Ibrahima ñaari côté yépp yàlla def ko cee baaxe mën alquran mën tekki alquran mën a waxtaan ci tariqa murid mën a waxtaan ci sëriñ bi yaakaar naa ni ci alquran bi rek lañ ko gën a woon a xamee waaye tey bis ni ki tey feeñal na ni mën naa waxtaan yu am solo ci sëriñ Touba ak ci tariqa murid kon yàlla na ko yàlla fay gën ji fay bis ni ki tey bi muy tàmbale dafa ni may kilifaam
waaye bis ni ki tey mooy sama kilifa waaw bis ni ki tey mooy sama kilifa kon yal na ko yàlla fay gën ji fay yal na ko yàlla fay gën ji fay alhamdulilah kontaan nañu bu baax a baax a baax bëgg nañu bu baax a baax yaakaar naa ni ku fi toog rek ki fi ñëw rek bëgg na kontaan na kon yal na yàlla fay ngeen ji fay yal na yàlla fay ngeen ji fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وخير الولد بخير البلد بأبي وثبي والهمد صلاة في الخسيب السمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخادم الرسول أجمعين yàlla na fi yàgg yàlla na ngeen yàlla may gudd fi bi yaay Mouhamadou Rasul rajo sëñ Bamba yaakaaru jàmm noonu ñaanal leen rek la ñu defe su ko defee bu ñuy ubbitee yu mel nii yéen may mag yi rek ñaanal leen ba xam-xam bi door a dugg xam nga kuy waxee xel ak ku jàng seeni kàddu mënuñu kii bu boobaa rek ñu leen njëkk jox mag yi ñaanal leen rek yàlla nag mu ñaan rajo sëñ Bamba yaakaaru jàmm دلولة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولياء والهاتف لما سبق النار بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه ومقدار الحسبة الحاسب لم لا جالبة إلى الإيمان والإسلام ولسعادة الدارين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هو الشفاء من كل داء هو الشفاء من كل داء هو الشفاء من كل داء أنا له آجال آمين jërëjëf ñam taalibe gannaaw ba ñu fas yéene sant yàlla buur mag bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadiim ñu ngi ñi ma jottali kàddu sëriñ bi ci ndigalam xam naa ni danañ ci jiim kem lañu mën waaye day ñu ngi sant waa xadara ji yàlla sa borom def jàmm ci yéen ak tawfiix sëriñ bi day nee na mi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tey baal xaq ñëpp yàlla sa borom boole ñu jéggal yàlla sa borom it nangol ñu suñu cant bii cant Cheikh Salim yi day yey na war na yéen ñi ko def it def ngeen ko fa ñu ko war a defee war ngeen ko def it def ngeen ko yàlla sa borom jàppandal sëriñ bi day nee na tey mbég na mbég moo xam bii da koy fàttali rek kóllëre démb ndax moom nee na ci ab mboor rek la topp ndax waajuram bi mu ñëwee fii ci dëkk bi ba mu laajtee it ci dëkk bi ndax faal mës na fi teg tànk ñu ne ko waaw waaw waaye daaru mbuub la mu laaj it ndax mbàkke mës na fi teg tànk mu ni Cheikh Ibra Mbàkke bu Cheikhul Xadim waaye daaru mbuub la nee na mbaar moomee moom la jàppee waa daaru mbuub ci kan doxal kóllëre ga ci suñu sëriñ di suñu waajur di Cheikh Aliou Ciss yàlla na sa borom yokki leeram wolof moo ni lu dagg lu ne morom ma lay wuti sëriñ ba wax nañu ne liggéeyal sëriñ Tuubaa day nit ka du waxal boppam ne liggéeyal naa ko xoolal rek payub sëriñ Tuubaa ca kamu ko liggéeyal te mu nangul ko dañu tudd ni liggéeyal sëriñ Tuubaa la waaye liggéeyal sa bopp la sëriñ Aliou ba mu ko defee ci sëñ Saalu Fall kon ci Seex Ibra lay aju dem ci Seexul Xadim waaye guddi tey jii sëriñ bi fay na ko ba mu wis ko benn jëmm la waaye tey jii man xamal naa sama bopp ne alxuraan bi sëriñ Tuubaa bëgg këram bu ko neexoon du génnee si seen kaamir ga jeex xasida yi sëriñ Tuubaa bind ci rasulullaay su ko neexee du génn si seen ku neex doyal ci sëg kon loolu mooy payu sëriñ bi ak sëriñ Aliou yàlla nañ ko yàlla fayal waaye nag suñu jàmbar joojee mooy fàq tëdd moo tax toujours nit ki dee ko wax ni kan mooy waajuram ñu ni diw rek waa ji mu ni googu kenn du ko firi yaar waa ji xamal na boppam ni yow doon nga ko wala mu xamal boppam ni doonoo ko waaye njobootu sëñ Aliou ñun xamal nañu suñu boppam ni doon nañu sëriñ Aliou ak ñe nekk ca
ginnaaw sëñ Aliou yal na yàlla fayal ñu leen loolu mooy Darou Mbuub yal na yàlla fayal ñu leen sëriñ bii de sagal bii ngeen ko sagal xam ngeen ni mos boobee kóllëre amu leen lenn lu ngeen ci wàññi yal na sama borom saxaar boobee kóllëre kaddu sëriñ bi day du gudd tey ndax waxtu wi it jot na sëriñ bi fii mu toog nii mbég na mbég moo xam bii man xamal naa ko sama bopp ndax sagal ngeen ko ci bis bi teral ngeen ko teddal ngeen ko kon yàlla yàlla fay leen waxu sëriñ bi foofu lay teg nag ma wax benn kàddu ci Ibrahima mi doon wax gis nga sëriñ Touba wax jot na nag seen nopp bi mi ngi bëgg a ëpp Ibrahima li nga wax tey waroon nga ko ji mu wax bu yàgg gis nga sëriñ Touba kàddu bu jubee Ibrahima waxul lu de sëriñ Touba mooy wax sëriñ Touba kàddoom bu jubee cër yëpp lomp nelaw dem xel taxaw fenn képp mooy tànt bi kenn gëmantuwul doole sëriñ Touba ngi noonu ku takk baas takk rajo ni sëriñ Touba lay sant ka fay wax na wax sëriñ Touba nee na loolu lu mu junj mooy ñaxaw a réere sëriñ bi xam ne kat ndeke mbër amoon na sëñ bi wax na sànq kan mooy mbër mooy moom ki daan ñëpp mooy sëriñ Touba yal na yàlla fayal ñu ko la mu wax ci gaal ga sànq waaw tubaab yi sax moom dañ defe ni woon ñoom dañuy yóbbu sëriñ bi waaye sëriñ bi mi ngi bëgg ci xelam ni moonam maa ngi tukki ñu ma war ci ñoom di tukki ñu defe ne dañ may sànq ji loolu moom la Ibu doon wax sànq ci biir la mu wax ci Jurbel yàlla xamal na ko ne foofu lay gis ak Rasulullah te moom mi ngi ci ay loxo kon la yàlla defaat bay tubaab bi wane ni war na dem kon loolu mooy Serigne Touba yal nañ yàlla fayal kookee kon sëñ Babacar yal na yàlla fan Ibrahim yal na sama borom guddal saw fan di leen ñeme sëñ Touba boo cay wax ca la nga xam boo ko waxee kenn du ko dindi jamono jii ñu toll nit yéeg deetul ci ne nga wax Serigne Touba nee na nit ki weddi ko ci xolam loolu jeex na ndax Serigne Touba nee na nit xalaatew ko loolu amul neel yeggaguma foofa waaye Serigne Touba weesu na foofa yow mi koy nettali nag na nga am personnalité boo koy nettali bu labbi kon sa mokkal googee yàlla na sax bu ñu tegetee ci tànt bi na ngeen wax ci Serigne Touba pour ñeneen ñi waaye dof ñu mel ni ñun xam nañ ñu mos Boucherie ak Kaap Ousmane ak la ñu bind yëpp dëgg la waaye ñun ñi koy nettali ak ñoo ko bind gëm ga ñu gëm Serigne Touba gëmuñu ko ñooñu moo tax jotaayu murit am na yoo xam bii foofu ngay dugg xaalis bi Serigne Touba ba muy wax ni trangay àddina mi ngi ci loxoom waxal turam rek nga xool bie yëpp ay jóg Serigne Touba turam xamul weer wu sori xamul bis bu jege xam nga lan la xam Serigne Touba nee na rek gaa yi yëpp ku ne jóg ndax moom li ci poche yi moom li ci xol yi ma wax leen lenn nag bu ñëwagul gis nga ñun ñii yëpp nañu sant yàlla gis nga kër yi ñuy tabax ni yëpp suñu doom yi yëpp bu ñëwee dañuy tojaat yëpp jumaay Tuubaa feex parewul état bu nit teg fii sot sët bu ñëwee da koy toj defar beneen rek yal nañ ko sama borom defal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon ñu tàllal loxoy sëriñ bi ñaan kon nee na ñu tàllal loxo yi nangu ñaan nee na dina ci joxe it ñaari kaddu nee na suñu teewaay fii nee na bëgg barkeelu xéwel bi sa borom wàccee fii ci Darou Mbuub ak barkeelu ci yéen waaye du loo xamante ni bii amu fi ba ñu di ko mottali barkeelu ci xéwel bi rek bi ngeen ñu indil moo waral teewaayam ji yàlla sa borom def barke cantab Serigne Saliou doy na cant loola moom mooy li ko fi indi yaramam sutaate ak ñàkk sutaate yëpp dem rek yàlla na faju aajo kon tàllal leen loxo yi bismillah na ñeen appan amin rek lu waay bëgg mu nekk ci togg gu saf ci rek def ko ci ñulub ga mooy fi mu ne nii yàlla mii xam te gën te xamale tey xam li gën ci ñun yàlla nañ ko yàlla defal nawet bii ñu ne ñaanul sëriñ bii yàlla na sa borom nangu ci darajee bis bi ba nawet bi yàlla wàccee ko ci anam ba mu ko soobee la mu def ci ñun rek moo gën nekk saadatu daare ni barki borom Touba serafal babul muridina amin amin min barki borom Touba
saabi ak sa man daal bismillahi rahmani rahim fas yéene liggéey yàlla sunu borom ci kalimatul xaq di laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ci fasal ñi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf képp ki dégg tur yàlla wi yàlla na doon faju aajo zaahiran wa baatinan barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ab wari jaalullahi laa ilaha illallah laa ilaaha illallaah allaahu laa ilaaha illallaah fa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ñëw leen xam ngeen li muy laaj ñëw leen rek moom kay jarul wax na ñëpp nañ ñëw leen rek teel suñu micro kay kaa leen rek
ñu mujjee wax kay dimbali rek ñëw leen rek ñëw leen xam ngeen ko ñëw leen di àddee rek gaa yi ngi ñëw nekk ma jox la micro bi gaa yi ngi ñëw ñëw leen rek ñëw leen rek لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah na ñëpp def ni ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah la
bés ba ñaq ya di wala ngaan doonu réer faal Cheikh Ibra bés ba ñaq ya di wala ngaan Lamp Fall Babil Mouridina fii ku fi réer yaa ko dina Lamp Fall Babil Mouridina Cheikh Ibra fii ku fi réer yaa ko dina la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Faal Njagaram Cheikh Ibra la ilaha illallah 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 Faal Njagaram Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah doonu réer du la réer Cheikh Ibrahima Fall bés ba ñaq ya di wala ngaan doonu réer Fall du la réer Cheikh Ibra bés ba ñaq ya di wala ngaan Lamp Fall Babil Mouridina jam ñi yaa leen di gina Lamp Fall Babil Mouridina jam ñi yaa leen di gina la ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah amana Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah amana Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah sayyidina Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah def leen ñu magal Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah la ilaha illallah amana Rasulullah sidqum sana ilahi bil munajat wa badana janati stala ilahi bil munajat wa badana ya janati jalala ya ulama walawliya man la yasalu wa dunya فسجدي مع القصائد الكرام ولتكون بدا خير المنام هديتي مجلة كل الملوك كانت مناسا وسار الملك ما تجد
النصارى الله لرب لا إله إلا الله ما تواجه النصارى الله لرب لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا رسول الله محمد رسول الله ساقط ينام به وجبريل رولاي واخد للمسمى njol makka yaa leen gën sopp ku nabi ngi ci ñun moo ñu daanalaw ba yendaar sidina la walina njol makka yaa leen gën taxara bason mooy farla ñu xam ne mooy kooku mooy bàyyi Faatumatu bintu rasulillahi yawmal xiyaam mu jàlle nooy njol makka yaa leen gën yaa leen gën Muhammad yaa leen gën Muhammad yaa leen gën yaa leen gën yaa leen gën ana soppe Muhammadu Rasulillahi Muhammadu Rasulillahi allahumma salli ala sayyidina Muhammad Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou doole nii nu magal Serigne Saliou allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim an ñu jéglu baax li ñëpp bokk loo ci am mu doy kanam nga ni lan da ngay noppi waaw Fall continuel waay continuel Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou waay Mbàkke def ñu magal Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou magal Serigne Saliou jooy naa ko jooy yu xol yu ñun ñàkk nañu suufaan Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim lu ñëpp bokkuloo ci am mu doy nit duñ la may lépp nga jël lépp cant gi nag dafa yaatu te lépp ngi ci lépp yi ku ne mu ngi ci biir cant gi te ku ne xam na ni sunu teewaay fii ci Njaay Bopp du tey démb la ñëw gin fii ñëw nag gis nga toog bi mu toog xalifa da koo dab waaye bokk ci woon kooku kenn la
njaxte gi mu sosoo nag xam lu ñu daan dundee mooy li waa Njaay bopp di dundee muy bay dundee muy njaxate googu mu bokk waaw Xelkom gii nga xamante ni moom la sanc mu nekk fukki daara ak juróom daara ju ci nekk rek junniy dongaa ngi fa moo leen di jox ndékki añ reer ak koddaay ku ci feebar mu faj la loolu président bu ko defee sax dem yalwaani ji barki Cheikh Ibrahima Fall Serigne Saliou li mu def ci donga yi président bu ko sosoon dem yalwaani ji li tax mu mën ko nag dëddi Serigne Touba Serigne Touba daa toog ci njaareem daan ni maa ngi nii toog waaye maa ngi nee di dem Saliou de sama dooma sëñ Muudu Musaa Mbàkke jug dab ko ne ko neema ñoo bokk bàyyi mu ne ko ñoo bokk bàyyi mu may ko këram gii ci Mbuur loolu mooy demuk Serigne Saliou Mbuur waaye ku fi mës a toog di xalifa Serigne Touba Serigne Saliou liggéeyal na la ba làq sa ngërëm ba pare wëlbatiku nag toog xalifa Serigne Touba mat sëkk Serigne Touba kooku moo di Serigne moo di Serigne Touba sànq am na ku ko wax fii mu ne feek ñuy solal jumaa ji mbubb ñun ndaw ñi di solal suñuy kër yi bàyyi mbubb loolu du deñ bu njëkk rafle gi bari woon na fi lool waaye tey ku ci nekk ci ñun yaa ngi soli jesneer di ko xottil say soxna ak i say doom waaw comme nag ñu ngi jéggalu bu baax ñu ngi ñaan nag ci daraja yi laa ilaha illallah képp ku fi teew ren ñu ngi koy ñaan sunu borom mi nga xamante ni nii bu ko defee du ko wàññi dara yàlla bu kenn manqué ci daraja yi laa ilaha illallah muhammadu rasulillah baas bi képp ku ci teew maa ngi ñaan ci daraja yi turu yàlla yi fii ba bis bii di dellu si déwén yàlla bu fi kenn faatu yàlla bu fi kenn wopp te aajo joo am yàlla na faju ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Abdoulaye Diallo barke Sëñ Mor Janjar barke Maam Serana Fall ñuy tuub de tuub nañ bu wér. jërëjëf Tamsir zikrullah wax dëgg yàlla xol yi tooyati na